asalaamaaleykum wa rahmatullah 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki topp faal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar way leen di topp faal 94 Walf Sénégal baal leen ñu àq baal nañ leen yàlla nañu yàlla boole baal yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén kat na suñ borom voilà ñu ñëw nag ci ñaar ñii xam naa ne kenn ki moom ñëwoon nañ ci moom démb waaye keneen ki di Papa Djibril Fall voilà ñoom ñaar ñii daal dafa mel ni moom gaaruwaale ak téesante moo leen yóbbu woon ca jàkka jee ñu demoon wala ca jumaa jee ñu demoon parce que li tax ma wax loolu mooy dañuy génn di wax yoo xam ne nii kenn xamul waxi lan la voilà bu nee nag ñii ay borom xam-xam lañ man dañ may daf may jaaxal daal bu nee ñaar ñii am nañ xam-xam man daf may jaaxal bu nu amee xam-xam it nu muusuñu xam-xam bu àndut ak muus la. voilà wala ñuy muus ba far dugg ci ay ndëgg sërëx te xam naa ni yoon wi ñu jël nii nit ñi dañ leen di gën a bañ rek voilà parce que li tax ma wax loolu mooy bu fekkoon aay ngeen am ngeen xam-xam kenn ki dina jàll bokk ci élection yi bu fekkoon aay ngeen am ngeen xam-xam bi ngeen di wax kenn ki dina gañe waaye yéen ñaar ñii ñëpp war ngeen a xam ni yéen politique mun leen ci am dara ku leen di jaay nag naan leen man ngeen ci am dara ma ngi leen di nax parce que da ngeen a perte seen valeur da ngeen wàcc seen yoon loolooy dëgg xam naa ni yéen ragal naa ne conseil sax bu ngeen demee amu leen ko te da ngeen a war a am ay conseil nag voilà yéen surtout nag Papa Djibril Fall yow xale nga ay booy ñoo nekk ci biir parti bi ëpp la xam-xam ëpp la vision yaakaar naa ne ñooñu tey jii ñoo gën a am position pour mën a jël réew mi ëllëg mais yow fi mu toll nii yow yoon wi nga jël nit gaaruwaale teesante Sénégalais yi dañuy romb foofu noonu te ci loolu ngeen nekk te loolu moom mayul dara nit ki dara waaw taxul tamit ngeen jël réew mi taxul tamit nit ñi di leen bëgg bu fekkee loolu ngeen di soxla ak loolu ngeen di xëcc déedéet bu ngeen jàppee ne Ousmane Sonko loolu la jëlee réew mi ndax ngeen seen bopp voilà jëlewul loolu réew mi de voilà ay firnde ay preuve la teg voilà dafa nekkoon ci ab barabu liggéeyukaay dafa liggéey 15 ans yéen ñi kenn mënu ko ci yéen jëlul fa mu nekkoon ca xolu xaalis ba la nekkoon xolu terrain ya ca xolu hectare ya muy impôt demen voilà foofu liggéey na fa 15 ans kenn mënu koo topp ci dara sunu président bi tamit noonu yéen nag liggéeyu leen lu di ci sagaru site internet ay sagaru site internet ci ngeen nekkoon di bëgg a rey nit ñi ñu naan man ngeen a wax wala ay boroomi xam-xam ngeen waaye man xam-xam boobu tey laa ko weddi parce que seen wax it tey rek ak maanaam ni mu suufee ak fi ngeen ko waxee maanaam ak yéen ñii ñu leen li joxañ naa leen ay borom xam-xam bi man d'accord ma man personnellement man d'accord ma wala boog seen xam-xam réer la leen ndax da ngeen di jaay muus ba far nag nit ñi ngeen tàbbi ci pièce boo xam ne nit ñi génn ci yéen te loolu ci kanam ngeen koy xam mënugu leen koo xam lii ngeen di def nag taxul ngeen jël réew mi moom voilà te réew mi sax fi mu toll opposé wu dafa teel dem leen ngeen jàng jiwaat xam-xam indiwaat beneen méthode xam-xam boo xam ne ni dana mën a sut ñii fi nekk niveau mais fii ngeen waxee nii moom wax dëgg yàlla suufe goo xam ne nii taxul nit ñi jox leen am réew ëllëg waaw loolu moom bay bu ngeen bàyyi xel bu baax réew mi nag daa teguwaat ci ay loxo yu jub ñii li ñu wax moom danañ ko def xaw ma nag yéen xam ñii nekkuñ ci ay tappaleek yi wax nii rek mu deñ déedéet ñii lépp lu ñu wax danañ ko def parce que bu dee dëgër bopp ñoo leen ko gën a def fuuf bu dee dëgër fit ñoo leen ko gën a def yaakaar naa fi ñu jaar moom du ngeen fa jaar ñi yéen ñi xam naa loolu moom leer na ma ndax da ngeen a bëgg lu nooy bëgg lu yomb bëgg ay teesante gi gaaruwaale te ñii taluñu leen loolu moom ba ngeen xam ko bu baax a baax ci réew mi ngeen nekk ay xale ci réew mi ngeen nekk da ngeen a war a participer ci réew mi liggéey seen liggéey nekk ci seen ruq ñu bañ leen a dégg ngeen concentré wu ca loolu noonu moo gën fuuf ngeen di génn di wax ndax saa su ngeen waxee waxi toj-toj te saa su ngeen waxee ay toj-toj gars yi nekk ci internet bi leen di tontu loolu mun a leer.